waaw daa xam nga man jàng alxuraan sëñ bi nga baal ma kii ay laaj tuuti incha allah ndegam waxtu yi sëñ bi nee na 2 heures la war a kii te waruñu ko gàllankoor daal waaw sëñ bi man xisa bi ci Lataa'iful Minani boobu laa ko fekk muy xaw a ub sama bopp tuuti daal muy xisa Abul Hajjaaj al-Maghawi boobu Cheikh Abdou Charani mu ne dafa amoon moom Abul Hajjaaj bi xaritu jinneem bu ko waxoon ne ko bis daal dama bëgg ñu ànd def lu mel ni féexlu ci kaw asamaan si nee na daal ne ko bu gëleem taxawee ci sa kanam rek na nga war te na nga sol yére yu diis yu tal ndax foofu dafa sedd te na nga takk say bët tamit fekk néew ma la tegg ko bul ko dindi nee na naka la gëleem googu ñëw mu war ba noppi daal di kii ay bëtam nee na yëg ni ñu ngi fitti ci kaw jaww ji ba mu nee ko tekki rek la tekki waaye nee na mu daal di yéemu ci kaw asamaan si daal muy gis biddiw yi di lang loolu tiital ko mel ne day xotti xolam bi fi mu jaaxle noonu fi mu ne laa ilaha illallah rek nee na tasanteeg malaayika comme noonu alxuraan wax man yastami al-aana yajidhu shihaban rasadan jooju nee na mu seen mel ne malaayika jël lu mel ne benn kii noonu rek sànni ko jindi ji nee na fi la noppee xam fu mu nekk moom di xalambaay ba daanu ci menn montagne nee na di laajte fa mu dëkk mu sori lool muy suñuy yëreen di jaay ba nam agsiwaate fekk daanaka ñooñu miraas nañ ko ba fàtte woon ko léegi nag li ma jaaxal dëgg mooy foofu ndax am conférence boo defoon ci stadium fële kaw la day misaal nit ki nga xam ne bu déggee dëgg noonu alxuraan waxee fa man yurid la an yahdiya yashrah sadrahu lil islam man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan harajan jooju ba nga misaaloon ne mi ngi mel ni ku génn couche atmosphérique bi ëmb oxygène bi xam ne du mën a noyyi li ma jaaxal nag mooy jamono yooyu te appareil yi amutoon loolu dafa nekk xusuusiya Cheikh Abul Hajjaaj al-Maghawi bi ànd gi ma ànd ak jinne yi moom loolu jombul mën na nekk waaye naka la demee ci jaww ji foofee ba di fa noyyi ba dellusiwaat mën a nokki foofee daal ba dellusiwaat ak jëllam boobu mu xabar ñu ko bakkanam rotu ca diggante la bu ma xaw a jaaxal lool daal. gis nga cosaanal xissa boobu espèce bu gént la ci gént la bawoo xam nga ne jinne dafa ragal sedd jinne moom ñemewul sedd bu sedd bi mettee wala ngelaw jinne yi dañuy goy goylu di làqatu àgg na foofu gis nga ñoom dara day xew jaaxal leen ñu jekk ba mu am nangami at ba ñu àggate ak waaye ba ñu misaal leen ko wan leen ko gis nga ki nga xam ne dafa tànkoo ndox di sangu benn wàlliir fi mu summi koo bay laal rek ci teg loxoom ci ndox mi rek di tànk mu daal di gis fi saa si itam mu kat jëmmam mu ngi toog ne dem na ci benn réew bu sore ba am fa soxna ba am fa ay doom ba am fa 20 at ak nangam
daal di mel ne que dafa ximli ko waat gis ne dafa doon sangu mu sangu ba àggale waaye wóor ne ko ne loolu dëgg la mu dem ci kër ga fekk ñooñu ñëw di ko seet si doom yi. gis nga dafa amoon sikki sàkka ci mbirum jinne ci ay jamono mu dem nag ba weesu ko dem nag biñ koy won nag gis boobu ma fàtte nu ñu ko tuddee te am na façon gis la boo xam ne da nga koy gis yow muy lu xew te nit ñi duñ ko yëg waaye day nekk lu réel nii ci Abdullah Sha'rani moom ci bopp ni mu daan wax ne daana wër adduna di wax fi mu daan jaar yépp ba gis ba nga xam ne bu fa demoon noonu ma koy gisee la koy gisee te fi mu toog la toog gis yooyu day fekk ne yow sa jëmm jógu fi waaye ni nga xamee ne kooku jëmmam jógu fi waaye fa mu tukki woon dégg nga ay njaboot yooyu mu fa amoon ba ñu ñëw di ko laajte ba ñëw ci dëkk bi mu nekk xam nga ki nga xam ne dafa daanu fa mu daanoo maa ngi njëkk a tàmbale ci li maanaam atmosphère bi ñuy noyyi xam nga bu fekkoon ne jëmm rek di mel ne jëmmam ji mënula yéeg ba àgg foofa li tax nag mu mën a yéeg ba àgg foofa moo tax la muy noyyi du am changement ndax roo rek fa nekk roo rek la rooga la du jëm jël ñu won ko nag maanaam mbiri pexe jinne moom lañ ko ci xam nu ñu ko tuddee maanaam espèce voyance la daal awliya yi def leen di dikkal léeg-léeg loo xam ne mel na boo déggee ñu naan am na wàll yoo xam ne dañuy jullee toujours tisbaar màkk wala takkusaan toujours màkk lañ koy jullee du ñu leen ñàkk a gis ñu ngi leen di gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi moo defee mi'raaj bi ak isra bi Sayyidatuna Aïcha booba nekkagul ak moom ndax booba xale la te booba ña nga màkka ñëwaguñ sax Madina waaye dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Ummu Hani wax na ko ne mësuñu koo ñàkk a gis benn yoon waaye teewul xam nga ci tegtal yi mu leen di jox ba ñuy laaj ndax ñoom mbirum asamaan yi moom làqoon nañ ko dañ naan kay baytul muqaddas na mu fa demee mënu fa dem ci guddi gi dellu si noonu mu won leen ñi nga xam ne daf leen romboon ci taatu garab ñu muur seen ndox mu muri ko naan ndox ma ba mu jeex dégg nga boobu si seetlu ko bu baax li may wax xam nga li ma wax dama ne la kii ne jëmmam mosu fee jóg benn mosuñu koo ñàkk a gis te mu naan ndox ko naan ndox yaa ngi dégg nga loolu sàngaat ko dégg nga ñi nga xam ne daf leen a romb seen gëléem réer fekk moom ak Jibril seen riir mi moo tiital jëgg jooju ba gëléem nga daw réer moom moo leen tegtal fu gëléem nga nekk te ñu ne jëmmam mosuñu koo ñàkk a gis même ba suba ca suba sa ba mu ñëwee bi ñuy werante naan dem na Jérusalem ak demu fa Quds demu fa ñu laaj ko ay firnde nan la jàkka ja mel ñu indi jàkka ji teg ko ci kanamam nit ñi gisuñu ko muy wax di wax ni jàkka ji mel boo ci dara ñi fa daan dem ñëpp a ngi toog ñu ne wax dëgg xam naa ni mu ko misaal di moom noonu la moom li mu wax moom noonu la mu dolli leen ay firnde ne leen bu ngeen laajee dana am nit ñoo xam ne daañu jógee waxtu sàngam béréb sàngam bu ñëwee boo leen laajee ndox ma ñu muuloon ba ñu yeewoo fekk nañ ñu naan ko man mi maa ko naan jëgg ja nga xam ne seen gëléem dafa rëccoon te ma tegtal leen ko bis sàngam daal ñu ñëw bu jant bi di fenkee ba dox mag nangam te bu ñu ñëwee foofu bu ñu ñëw gëléem goo xam ne gëléem nga jiitu gëléem gu doomu taal lay doon dafa sëf saako yoo xam ne dafa am rëdd yu xaw a xonq ba waxtu woowu mu waxoon jotee ñu daal di gaawantu daw taxaw fa kii ba di xaar ñu daal di gis na mu ko waxee woon jëgg ja ni ñëwee gëléem ga la mu sëf na mu ko waxee woon ñu laaj leen ñu nettali ko ni gëléem gi seen gëléem ni mu dagg réer ak ni mu leen ko nettalee te mu ngi fii mbir yooyu noonu la demee xam nga démb rek ci conférence maa ngi koy wax nu mbir mi demee woon tubaab bi ñu wax Kawsara gannaaw siraat la wala lu jiitu siraat te ma di leen wax ne suñu borom mën na laa wax dara fu mu nekkul mën na laa woon dara fu mu nekkul kon waxtu bi jot na ki nee na mi ngi laaj Waysul Xarani dafa dégg nga wax ci sa benn waxtaan ne daje naa ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci benn maanaam fekkante nañ jamono daal waaw maanaam fekkante nañ waaye yaayam moo taxoon ñëwul nee na muy laaj nag bu ma àndee Xadir si naa Xadir ñoom ñaar bi ñu àndee ndax Waysul naan na ci ndoxum maawul xayaati wala naanu ci muy laaj bu fekkee naan na ci naka la def ak Xaadim Rasul
bu fekkee naan na ci ndox kii ndox moom maawul ayaati bu fekkee naan na ci nu mu def ak ku tedd ki maanaam loolu benn Uwaysul Qarani fekkul Seydina Xadir ci àdduna Seydina Xadir yonent Yàlla Muusa la dajaloon te Muusa ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ne junneet Uwaysul Qarni kon ci zahir àndul woon ak Seydina Xadir yonent Yàlla Muusa la dajaloon moom la giseloon Seydina Xadir moom la wax ne moo naanoon ci maa ul xayaati kéemaan la bu suñu borom indi woon nëbbaat ko jëlee ko fi keneen beneen bindeef mu ci Seydina Xadir rek la ñu wax ne moo ca naan du keneen Uwaysul Qarni yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bokkaloon jamono moom itam lu bari lañ ko nettali yonent bi sallallahu alayhi wasallam inni wal nafsi rahmaani min jaalibi yaman ila axiri